wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko le peuple yéenekaay bi di kanal ci téeméeri fan yi nga xamante ni ci duo Ousmane Sonko Diomaye jot nañu ko def. yéenekaay bi nag moo tuddee moo di médiocre ndax téeméeri fan yoo xamante ni ci dëkk bi xóot na, téeméeri fan yoo xamante ni daanaka dara amul, téeméeri fan yoo xamante ni déception dëgg lañu gis, téeméeri fan yoo xamante ni ay bourde ak ay gaaw d'égarement des inepties économiques ak inerte internationale amul lenn loo xamante ni ci daanaka booy xool yéenekaay bi ne gaay teg nañ ko ci jéegu boo xamante ni dal na xel. l'évidence yéenekaay di ko dikkaat ci téeméeri fan yi nga xamante ni Diomaye def na ko ci boppu réew mi nee nag yaakaar mu ngi am ba léegi, waaye nag am na ci ay kafaar yu bëri yoo xamante ni ci gaay nuqi nañ ko ak coût de la vie bi nga xamante ni wàññi nañ ko, gestion vertueuse impulsée. yéenekaay bi ne fintoon yi nag moom Diomaye ak Sonko ñoo ngi def ay jéego yoo xamante ni ci bu dakkul nag Sénégal dina dal fu neex a neex. li neexul kay le mandat yéenekaay moo ngi xëy di ko dikkaat ak déguerpissement yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal jëmale ko ci ambulant yi. loolee moom di gën a bëri naka di yóbbu ñu bëri ci chômage, maanaam ñàkkum xëy bi di gën a bëri Sénégal. ana naka la ñu gën a xóotalee mbir moomee diggante pouvoir ak ñi nga xamante ni ci noo di ndaw ñi, ndax ndaw ñi fintoon ni mer nañ ba futt boo xamante ni ci daanaka boo moytuwul ab bomb lay doon de. ndax yéenekaay bi jàpp ne naka gune yi nga xamante ni ci loolu la ñu yaakaar comme xëy boo leen ca bëggee jëlee nag daanaka da ngay créer li nga xamante ni ci moo di jafe-jafe dëgg kay mooy opération yi nga xamante ni ci ñoo ngi koy amal naka di fàq ndaw ñi naka ngir rek ñu fexe ba gën a yaatal yoon wi ambulant yi. yéenekaay yu bëri nag xëy nañ cee dikkaat. yéenekaay bi nag ne fintoon yi daanaka booy xool mbir moomee naka ab bomb ambulant dëgg naka moo dal dee taxaw temm naka ngir jëlee fi ndaw ñi. loolu naka bu muy tuul dina indi jafe-jafe. enquête yéenekaay moo xëy di ko waxee nee na gannaaw affrontement yi xamante ni ci amoon na foofe ca Colobane Sandaga naka daanaka moo aye ci narge ci 48 heures yi for bu nag daanaka booy xool diggante Kër Massar ak Rufisque naka mu ngi fay yoot, ndax foofu itam ñu ngi fay amal opération yooyu. Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau nee na bu ñu état bi waxul ñu arrêté naka ñun jotu ñun benn notification boo xamante ni ci officiel na, faaw état bi def ab notification officielle ngir ñoom ñu mun a xam ne état bi moo sàkku li. général Tine tamit àdduna di ministre de l'intérieur nee na circulaire boobee mu xaatimoo nag jëmalewu ko woon ci mairie yi cay coxli kañ lay jeex. Walf Quotidien la mu jeex bu xëy jàll ci naka moo di renégociation des contrats stratégiques mission périlleuse. jafe-jafe dëgg lu métti nag lu yomb. professeur naka Patrice Badji pointe nag les entraves. maître Boubacar Kane ne état bu Sénégal nag amul benn sens. expert Jean Ndiaye moo ngay évoqué la clause de force majeure. yéenekaay bi ne fintoon yi am na ci lu bëri loo xamante ni ci làqatu na ca. li làqatu kay bu gaa yi gis ko libération yéenekaay mu ngi xëy di ko fasal nag prise en charge médicale ci agent de l'état diggante 2014 tekk ci jiir ñeenti at lu tolloo ko 22 milliards yoo xamante ni ci gaa yi nee nañ ko foofu yoo bàyyi te amul benn contrôle boo xamante ni ci amal nañ ko ca. dangay seet loolu rek. Le Quotidien yéenekaay ne fintoon nag projet bi nga xamante ni ci ñoom teg nañ ko 100 jours yi l'élection de Diomaye, projet sans rupture. président ak premier ministre naka ñoo ngay squatter toujours ci hôtel bi. audit justice naka diplomatie les grands chantiers, Sonko plonge nag le président dans l'ombre. yéenekaay bi naka xëy na koo fële Le Quotidien. yéenekaay bi léegi ko naka dikkaat ci leneen te moo di laccaaral gi am naka ci diggante coalition Diomaye président. cant nag xamu dut baaraamu tuuma moo di Aïda Mbodj nag waaye itam moo ngay yekk lu mel ni xeme naka ci biir yéenekaay bi. daanaka yéenekaay bi ne booy xool groupe WhatsApp bi nga xamante ni ci moom la ñu bokk ku nekk nag yaa ngay yëkkati sa baatu jëmale ko ca mbir ma gaay naka fa ñuy àddoo jëmewuñu ne nañuy poussé ndoo naka gaay yi bokkuñu xàll face à la majorité ba Benno Bokk Yaakaar. Diomaye naka yan voix nag yoon woo xamante ni la war a tegu ngir xamal càmbar jëmale ko ci constitution ndax jamono ji nga xamante ni mu ngi amal conseil des ministres bu mujj bi naka yëkkati na ay kàddu naka jëmale ne war a def rek bu xoolaat ak a càmbar constitution bi. waaye naka yéenekaay bi ne nag faaw mu am njàppalu ko député Benno Bokk Yaakaar bu dee da koy jaarale ci assemblée nationale wala mu dem li nga xamante ni ci moo di référendum. lu mu ci doon luy nag jafe-jafe la boo xamante ne tey mooy quotidien jàpp ne nag tegu na ci kanamu président de la république Bassirou Diomaye Faye. L'Observateur dikkaat naka ci ki nga xamante ni ci moo di Serigne Ngane moom moomee nga xamante ni mu ngoon ca kaso gi waxoon ne moom ab prophète la, maanaam ab yonent la boo xamante dañ ko yónni moom nag sol dina kontam. nee na régime Macky Sall bi fi nekkoon nag ñoom ñoo ñëwoon ngir attaqué loolee nga xamante ni ci yàllaa ko yónnee woon, waaye nag yàlla moomee nag moo jël nguur gi seenu ko loxo. mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.